nga man maa ngi li ma wax man waaw non dama ni xam nga man maa ngi li ma wax man naa ko préciser dama ni man su may jaamu yàlla su may jaamu yàlla man Serigne Touba moo tax may jaamu yàlla Serigne Touba man xamuma yonent bi Serigne Touba la Serigne ma juddu fekk sama juddu fekk Serigne Touba mu digal ñu Serigne Touba xamoo ko dañ la ko xamal da nga judd say parents fekk leen ci l'islam judd ci dëkk bi fekk ñu nekk ay jullit donc bu nga def ba xam Serigne Touba noonu nga mënoon def xam yonent bi lañ la yàlla xam loo nag dama ni Serigne Touba donc yàlla da ngay julli parce que yàlla def la ko digal pas parce que Serigne Touba bu existé woon kon doo julli quoi waaw non dama ni Serigne Touba dañu judd fekk ko fi muy jàngale yonent bi Serigne Touba fi yonent bi tegoon tànkam foofu la teg tànkam. yow xamoo Serigne Touba dajewu leen bokk leen jamono dañ la xamal kuy Serigne Touba. dan ma xamal nga xam kuy yonent bi moo ëppoon solo si yow ndax fu mu toll nii. non dama ni wallahul mustaan dama ni man nga def ba xam Serigne Touba noonu nga mënoon def ba xam yonent bi mooy farata si yow en tant que jullit. non dama ni Serigne Touba dajewu leen jamono dañ la ko xamal. dañ la ne Serigne Touba moo la xamal yonent bi de yow Serigne Touba dañ la ko moom si jëmmi boppam dañ la ko xamal mooy kan. noonu lañ la mënoon xamalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga daal di koy roy parce que yàlla moom la royloo si alquran. dama ni Serigne Touba boobaa di nga doon moytu nga ñëw fi nga naan man Serigne Touba moo tax may julli. Serigne Touba non dama ni Serigne Touba fi yonent bi tegoon tànkam foofu la teg tànkam jàngale yonent bi moom la fi indi. moom la ñuy teg instant say mbir la ñuy wax yow pas mbiru Serigne Touba yow say mbir la ñuy wax. dama ni ñun ëllëg yawmal xiyaam yaakaar yaakaaruñ fa kenn ku dul Serigne Touba man boog man am personne ëllëg yawmal xiyaam man Serigne Touba laa fa yaakaar. yaakaar Serigne Touba perte nga pertange boo xamante ne doo xam fenn foo koy waxee parce que yàlla nee na yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah yàlla nee na yawmal xiyaam Serigne Touba bakkanam lay tal doomam yi mu jur ci geñoom sax du leen mënal dara yawmal xiyaam asamalaak yow taalibe bi nga xamante ne moom xamula xamaanu la dangaa judd rek ñu ne la kii mooy Serigne Touba moo julli fii moo prier fii moo naaw fële nga wëy di ko topp te yàlla yónniwul Serigne Touba ci yow bàmmeel buñ la takkee ba nga dëgër këtt ñu dugal la fa duñ la musa laaj ci Ahmadou Bamba xam nga kan lañ la laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon delloo si sa xel nga yeew nga topp alxuraan ak sunna moo gën nga naan ay Serigne Touba moo tax ma julli Serigne Touba moom kan moo tax mu daan julli Serigne Touba nekkoon moroomu nitam moo ko digal pour mu julli de yàlla moo ko digal mu julli moo tax mu daan julli kon yow sa wax bi tuub ko naan ay Serigne Touba moo tax muy julli tuubal sa wax ji lom foor yaakaar nga ku lott koo xam ne tubaab ci loxo tubaab bi la nekkoon pendant ñaata at tubaab bi di ko jaay naan ko jaaral fii toogal fële duggal fii génnal fee. non l'homme fort nous dañ lay conseiller quoi. Serigne Touba dafa am titre foncier yowal xiyam quoi. xam naa dañoo jaawale titre foncier bu Touba bu aljanna bref. donc dañ lay conseiller vraiment nga reconsidérer waat sa passe-passe yow yaa ngi julli ngir yàlla. di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.